من خيام تختخو وجلوس أكل جتاي وحكمهما أتب تخو با ولا أتب جتاي با وما أغلنغ خمنا يتحن لخدنا أجو بهما جتخو با ولا جتوغ من ويجب دانا ورنك على كل مكلف كيب ميب مكلف أن يتحن لما مخاملو مسائل هذا الباب مسالي بلبون إسنجر ليس أحد ديت كن محصوما ميكوني مسل من المرض فيبر kenn ku ne war nga jang buntu bi ba bo febaré xam nan ngay julé ndax febar dong lu tax julli wacc la walil faridati ñel na farata minal ahwal ci mbir ma lo xamné tuadu def na ko lim tabhatun muy juroom ñaar la da man parce que nga xamné alima xamna julli farata amna juroom ñaari mbir yo xamné danañ ko ko limal mune ada ana sunu joxe al farda farata ja alayha ci juroom ñaar yi aw jaba waral nako al fuqa way deg fiqña wa kaunaha ak nekkam tam taratuban ci toftalu te itam hal bu ñëk bi day am bu ca top am bu ca top do man bi nga xani mo fété suuf man bi fété kaw def bi fété suuf kon toftale gi tam dañ ko waral mune arbaatun ñeent minha ci juroom ñaar yoyu alal ijaabi nekk na ci waral amna ci ñeent yo xamne da nga leena wara tégalé salaatatun ñett nak minha ci juroom ñaari ala sihba bi nek na ci sop ama ñett yi nga xam ñoo mujj nak toftale leen mom dañ ko sop mune amalati ndal ya nga xamne ala wujoo bi nek na ci war nga war leen toftale fal khiyam moy taxaw doona sinari wulif ak wiru ko xamne man nga julli taxaw te do wiru kon la war ci yow moy taxaw te do wiru fa bi top taxaw go xamne day and ak wiru motax mune fa khiyam top ak taxaw bi and ak wiru ay dan batay su fekke bala nga julli da ngay taxaw wiru kon da ngay taxaw wiru waye do dem di tok te fek manon nga taxaw wiru suma julo stop tok do na ho walif wiru su fekke man nga tok te wiru wotam da ngay tok baña wiru suma julo stop tok bi and ak wiru nga xamne kon da su fekkon da nga meuna taxaw do fa bayyi taxaw dem di taxaw di wiru so manon tok te wiru tam do fa bayyi dem di tok te wiru kon fekke man nga tok te wiru do fa bayyi dem di tok di wiru kon dal do fekk bi fete souf nga diko def te fekk bagu fete won kam man nga ko na xam nga ne tok wiru tok baña wiru ko fete kaw tok baña wiru momi tam taxaw ti wiru ko fete kaw taxaw wiru tam taxaw baña wiru ko fete kaw kon nak do fekk bi yees nga diko def te fekk banon ba manon bako kawe mona kama binas saykhina nakala nek yakhub sunu serign ar rais kay kilifa ga non la nek lakhdar yu mona khat awjabo waral nagn tartibasil ahwali toftali yile mbir halal mukallafin ci ñu toggu jëf ñi bi tawale ci toftale kon dal mukallaf mu ne so mané taxaw baña wëru mom ngay jëkke soko mënul nak nga doga taxaw wëru su fekke mëno taxaw sax wëru nga tok te baña wëru su fekke mëno tok te baña wëru nak nga tok te wëru kon non nga koy toftale waye waman ko xamne yusalli dana julli bi halatin ci melo wa khadarati atna ma melo wo xamne fawxa kawé nako niki mënon nga tok te wëru nga tok dem wëru kon fal hukum atte ba bud la moy yaq guli gom tara feñ kon soko defé su guli yaqon am salatu dal ñett ya allati ya nga xamne xatnu diba sopef na tartibuna sunu toftale la ñeel ko ala ma jiram untu xiba tanef nako ñett yi nga xamne nak toftale gi mom dañ ko sop way so defon ba nga xamne mo gëna yees te man bu ko gënon kawetam du tax su guli yaqu moy salatu man juli ko xamne wana lotuna anha si wulif yi yent yo ñu ñëk lim mënu ci ben bu ko dé mu jullé nak ala jën bi hi ci wétam ga al ayman gindi jor ga kon bu lé teud nak day teud wétam gindi jor bu julli fal ay sar top chamoñ bi wila ci mengalé bu ko dé bu joggé ci wétam gindi jor ga mu dem teud wétu chamoñ bi suma top ala zahri ci ginaaw ga nga am day jaaxaan waye bu dé jaaxaan tam na tanki jublu xeb la nga am bi wéron bu joggé rek day da tax jublu xeb la kon ben bi ci def nga am andi wuñ ko moy bu doon defiru kon mom bop ba moy jublu xeb la nga xane bu jogon mom itam daldi man taxaw jublu xeb la kon ñett la tuddu waye amna bu ko ñentel moy bu defeenu bi kon yoyu mom toftale ko kon fekke manon nga tuddu wetu ndi yor bayiko dem tuddu wetu chamuñ tam du tete guli baxna su fekkone manon nga tuddu wetu ndi yor dem bayiko tudde njaaxanaay wala tuddu ndefena itam du tete guli baxna ndax toftale yoyu dañ ko sop motax mu ne suma ala sa top ci ginaaw ga fayen xala fa ñem wuté nak fiha ci sa ci rem ñett fa jaay san aji dagan la lo xofi xeyn jox na kon du te julleem ga dana bax waye wëru nak moy lan
mu ne suma sina dina top sunu wëru alati ga nga xamne taptulu dana yaqku bi ci mom salatu khadiril khiyami julik aji atan taxaw panta bi yewul wëru gi nga xamne su fekke manon nga taxaw dem wëru wëru wowe dana yaqku gele façon wëru bobu la ne wo mom istinadna moy sunu wëru li sey ñe leuf lo xamne naskhutu dana rot hinde sukhuti fasuk rotam la da man fas ka nga xamne yuqsitu wala yusqitu dana rotal wo da ko daanel way kon wëru moy wëru ci lo xamne wëru nga ci wëru wi ñu degeer wo xamne buñ dandale won lolé nga and ak mom daanu waye bo ci wëru wëru bu yam bo xam buñ ko dandal nga lewon lo taxa daanu kon lolé du wëru go xamne boko defé baña taxaw baña wëru dana yaq sa julli kon dal wëru gi nga xamne soko defé te manona taxaw dana yaq sa julli moy li nga wëru dang ci wëru bu degeer nga buñ ko dandale won nga daanu amma isalam dina ko ndal ñem nekkun nasxuti di rot wala saxata donte rotna sa sey li leuf kon lolou fa makron luñu cible rawo netti nañ bu fekke nak li nga wëru wëru wo ci bu deugër nga xamne bu roton do lor waye na xamna ñi wëru nga ci kon lolé mom makron lañ koy tuddé wayen tu gis ñeem da nga daganal li xadir ñeel aji atan halal khiyam ci taxaw ko xamne man na taxaw soko daganalé juloso ak jekkam tanaffulan ngir nafila falan tulama def la yedd ko xamne manon na taxaw di nafila ngane ko dagan na ci yow nga tok gappur na fi la soko xé kèn dula yedd ndax la nga wax depona ak sarian lakino waye mom tok dina fi la té manona taxaw fi khawli kulli alimi ci waxi jep aji xam yuqda defna fay laho ñeel ko mom mi nga am dafa tok dina fi la té manona taxaw binisti ajril qaimi ci genn waluk yoluk aji taxaw wajawso daganal nañ du xolaha tabbi ci na fi la man ka nga xamné jalasa jekki won na suma yaqumu top mu jek baada sale ginaaw lolé xisa khiyasal dagan na tam ngay nafi la tambalé ko gappuro ba am ben rakka ñaarel ba nga agalé ko taxaw lolou mo meuna nek waye nak wayen daxal ta ñem tabbi nga nafi la gi wa anta tay so xiyam borom taxaway nga wo baata ginaaw ba tay lisu nga jekki fala sa deed yow sa malam ngay borom yeddel bekke da nga tambul yon dak bu jek bi taxaw ko bu mujj bi nga gappro ko ken dula yedd de waye nak ci sartu in lam takun yem ne ko won dakhilan di aji tabbi bi niyetil khiyami and ak yene taxaw bu fekkone bi ngay tambuli nafili gi da nga ko yene wona taxaw wo batu ginaaw ba tajli su nga jekki fa kon bu boba kon mune fa yumnahu defna tere aljulosa jek ga abadan faaw bu fekke dal bi ngay tabbi nafili gi da nga ko yene wona taxaw nga dem ba amu braka jekki lolé nga def mom dañ koy téré waye bang koy sañ dal moy da nga tambuli taxaw té bi ngay tambuli yéné won nga né rak bi dama koy taxaw bi dama koy top lolou mu soko défé ken dula yéne waye féké da nga yéné won taxaw lépp mom taxaw ben rak ben ba nga tok ko lolou mom téré nañ la sañu sañon nga mom bi ngay tambul rek nga gappru lépp wala nga tambulé gappru agalé taxaw waye do tam agal tambulé taxaw agalé gappru té fék taxaw nga yéné won faslu li ab dog la sukira tudef na fi ci mom khadaul fawaya iti fay way fat yi moy julli fat nan lañ koy fayé wama ak lo xamné yata'allahu dana aju bi ci fay julli nga xam dañu fat mune khadaa ma fay la nga xamné fi zimmati nek na ci am ndoddu li nga xam daf la war nek fi simmati ci kolere waye pour mu jégué nga man ko xam da nga fi simmati ci ndoddu li la war minal faray di ci farata qul waxal yura def na gis wujubo ak waram bi fawrin ci gaaw farata mom fum la waré bu ko nigé waxtu wenen ci saasa nga ko daldi wara far wara fay ndax bo na nani ba ngon xamo ngon dan la fekkam dit te amé nga bor bi kon gaawal fay bor bi ndax ngon gi mom bëgg nga ko ay wuro dan la fekkam dit kon nak wala mi gis degeelut tafriitu man saganu ka nga xamné tarataba toftaluna ali di war ko kon nak foje ba warna fi ci mom ijtihadu ak farlu kon nak ko xamne da nga amé ay julli deugnu ci yow ngay sagal foko amé fatliko dang ko wara da def farlu ci dal koy def na farlu gi farata la wajib la kon wa kullu man kep ko xamne salla julina fi kulli yawmin ci bepp bis buñu waxe bis na gude ak beccëk la julli xam san juromi julli min ayami ci bisi fil musalla ci julli kay bi la ko julle na fayno naka mom
ليس ديت من المفرطين مو بوك سي واي ساغاني كو فخه با دال وقت يي جوروم يان كوي جولي سي جولي كاي بو ني نيم ني ساغان سي دين ياو نين لا سي بولي بال لي في نيك انو ناك موم يوادو ديف نكو ليم من مجتهدين بوك سي واي فارلو ني نيغا خا مني فارلو ناني سين دين دال بو ني ليم ньо ني دانكو سي تود مو نينا كون جولي ييغا امي توقدا ديف نكو فاي كما فات ني مو فاتي ريك نونا غا كوي فاي فو وقت الحضر وقت تيو fa hadar ak tew nga koy fay fekke julli gi bi nga fi nekké nga ko lepp bo démé ba fekk la ci tukki nga xane boy julli da ngay wañi tam li nga lebon ci tew gi mom bokay fay ci tukki bi tam dang koy matal wadi du safan bay tam waxtu safar moy waxtu tukki li nga xamné bi ngay tukki nga ko lebon te bi ngay tukki da nga dana wañi sey julli ndax tisbar ñaar rak ngoy def takusan nonu ge nonu so ñibisé bay matal sey julli legi tam la nga lebon mom ñaar rak par ñaar rak nga koy fay kon len lu len dal nang ko lebe won ngakoy faye sawaun way yamola in kana njem nek na musafiran de aji tukki la da khaday fas ak fayam aw hadiran wala muy aji tew bim koy fay yabxi dana tak al huda ngum kon dal bim koy fay ci tukki nga nek wala bim koy fay ñibisi nga ñoci yam nang ko lebe won rek non ngakoy faye niki non ta man nga ci deggene julli go xamne bang koy leb dañ ko wara biral niki timis sokoy fay beccug itam nang koy biral julli tisbar nga am nañ ko wara yallu soko re fay guditam nang koy yallu mune wara tip toftalel wujoban ci war ya basir yow aji gis ni bayna hadi riyatayni digeunte ñaari yudi ko juk tew ñaari julli am ko juk tew la so len di fay da nga len toftale nik tisbar ak takusan soko amé tisbar ngay ñëk julli do bu julli takusan timisa geetam ño bok waxtu soko amé timis ngay ñëk julli do go julli ge waye sir foyit ak aji neewi way fat so amé julli yo xamne dafa bari wu yoy tam sokay fay dang koy toftale masal na nga amé suba tisbar takusan timis ge boy fay suba ngay jëk fay tek tisbar takusan timis ge kon mune nang ko toftale mom ñaari julli yi tew wala julli yi nga xamne dafa la fat timi yu neew man la ti and ak julli ga nga xamne khat hadarat waxtom tew na in lam takun yem neko won nas yan di aji fatte waxtal khaday ci waxtu fay ga fekke fatte wo kon mom non ngay def waye soko fatte bu julli ba nopi nak kon mom da ngay fay non rek ya man yow mi nga xamne fatana xelluna ama yi sura ndal aji neewum julli yu bari wut nyaata la mune far bon salat ñenti julli la wodon ak lu yees ñenti julli la waxuma ma lo xamne fawxa kawena ñenti julli bu ko xasse kayo mo yu bari lañ koy jappé inde ci xaat pass ñinga xam degeer lo nañ seeni wax kon bu fekke da nga amé julli yo xamne yu neew la su julli gi tewé da ngay jital yu neew fay ko banofi dogu julli julli gi tew su fekke bari nañ nak da ngay jital julli gi tew doga fay julli yu neew kon nak fo amé julli yu neew waxtu wi nga nek bu fekke dafa tew itam te faté woko bul julle gun waxtu yu tew na ngay fay julli yu neew yoyé ba nopi dogu julli waxtu wi nga mo tew waye soko faté wu ñëk julli waxtu yu tew so nopé kon da nga julli wat waxtu yi te da nga fayat julli kon bo nopé ni ngay def da ngay fay ba nopi dogu julli wat waxtu wi ndax julli gi baxut waye nak boko faté mom bu julli waxtu wa nopi kon man nga fay julli nga amé won o man yekun ko xamné dana nek alay di war ko arbahun ñenti junni ñenti julli khul waxal aw akhal wala lu gëna neew ñenti julli moy ñet wala ñaar wala ben kon nak fal yaqsit na jublu khada ha faylin ñom ñenti yoyé wala ñette wala ñaar wala ben walaw kharaje donte day genn waxtun waxtu lilati ñeel julli nga xamne hadar waxtum da tew kon dal bo amé ñenti julli jëm suuf donte bok fi fayé tam julli wi ñu nek ci waxtom waxtu yu dana faati tam du te ñom nga jittal kama duri naka xamef nako fi nas sabat musakh fi nas si fiqin ci yahu borom fiq muy akhdari non la ko waxe wajawso daganal nañ fi kulli waxtin ci wep waxtu al khada fay julli mom amul waxtu bañ lañu wax nan aram na julli bu jant bi tollo ci fenk ak bu tollo ci sof bobu nafila tax ñuy wax waye fekke dang ci amé julli farata mom war ko fay mom amul waxtu kon dal fay bor amul waxtu o manaho téré nañ nafla nafila liman ñeel ko xamné leho ñeel nako khadaawun ak fay yow yaangi amé bor feye koku nan damay nafila moy yaangi ami bor feye gogo di maye kon yiñ téré misal tanafuli duha kem nafila ak yor yor te fek julli go won suba
wa ramadan ak nafilay ramadan fek amé nga farato yu julu lakin waye jawasu safhi daganuk safa wal witr ak witr mom bana feñna waye nak man nga amé boré farata ba nopi bayiko fa ba nga julé ge di julli safa ak witr doga doli du fay bor ya masalan fekke da nga amé julli yo xamné ëpp na juroom té waxtu geewi téwna so julé ge ba nopi man nga julli safa ak witr doga fay bor ya mom misluhuma kem sen ñom ñaar al aidani ñaar hidi muy tebeski ak korité man nga amé julli farata ba nopi bañ ko julli dem di julli ji korité wala nga julli tebeski so nopé dog leena fay wal khusuf ak muru gent wala muru wer ndax waxtam day wessu kon man nga ko julli ba nopi doga fay safara day nga amé won fajrun ñaar rakay fajar tam non la man nga amé bor ba nopi bayiko fa julli ñaar rakay fajar julli julli suba bo nopé fay bor ba wal istisqa ak julli mbaaw moy fekke ndox mi dafa ñak julli gogu ñuy julli ngir di ñaanum ndox kok ta man nga ko julli te fek yore nga bor yi julli farata wal kusuf ak kusuf kon kusuf buñ ko waxé wër wi lañ ci djublu kusuf nak buñ ko waxé jant bi lañ ci djublu wajawaso daganal nañ ijtima khadina dajalok way fay julli ñom ñepp dañu amé borop julli muy masalan ñom ñepp dañu amé tisbar ñu tan kenn ci ñom mu jité di len julli ñom ñi fay waye motax sarti motax mu ne isastawan yem yamona salatum senu julli bi ta'yin ci grañale dañu bokk amé tisbar wala ñu bokk amé takusan wala ñu bokk amé ge waye waxuma ki amé waxtu weke amé wenen buukte ak mom ñu bokk julli lolum niñ ko nangu dañuy bokk wenn waxtu xamné benn bis la waxuma ke amé tisbar dimanche ki amé tisbar gaaw mu diko jité lolum niñ ko nangu kon nak fakhis khiyasal o man yekun ku nek nasiyen di aji fatte adadama limub la nga xamné khat boje ba warna minal khaday ca payga ya ariba yow aji xellu ji fa inu naka mom yaqdi dana fay de ah legui kay ni ñuy laaj moy nu muy fayé ni muy fayé moy yusalli dana julli adadan ab lim bo xamné lam yufki du dessal sakan shik shaka ya tari bom dana ko gar abadan faw ko xamné dal da nga amé buri julli te xamato nu mu toll dang ko fay kon dal da ngay julli bam woor la ne li nga julli mom ëpp lay def way du yees kon non nga koy fay ndax xamato nu mu toll al babu sani buntu ñaarel ba mun na sunna sunne leef na li sawin ngir jamu baana feñ na sajdatan ñaari sujjoot min sayadat ngir ak doli motax nga jamu da nga sujjoot ñaari sujjoot ay nuqsan wala wañi motax nga jamu da nga sujjoot ñaari sujjoot kon dal doli ñaari sujjoot lañ koy sujjootal wañi tam ñaari sujjoot lañ koy sujjootal mun fa saydu doli ga sajdatahu ñaari sujjootam min baad islam nek na ci ginaaw sulman fekke da nga doli lo xamne da nga joom ba doli ko julli gi so sulmale da ngay sujjootal ñaari sujjoot taye wat sulmal motax mo ne ba dooma nek na ci ginaaw seen ñom ñaar te sahudun ak taye suma salam top sulmal waye taye jojje nak nga xamne moy and ak sujjoot ba salam taye ju gatt lay doon ci abdu wa rasulu rek lay yem mané li nax ci ngir wañi o sujjoot sujjootal min khabli salam ñeek sulmal ba de te sahudun ginaaw ak taye wa akhar wa sitte nga doli akhar benen taye su fekke na da nga wañi lu melni sunna so xamne kuko wañi dang ko wara sujjootal khabli salam da ngay tayé ba fa nga daan wara waxé assalamu alaykum nga daal sujjoot ñaari sujjoot daal di tayé wa tayé ju gatt jo xamné mom ci abdu wa rasulullah layam nga daal dogu selmal mune way na xass ñeem wañi nga suma sita top doli nga fas ciut sujjootal khabla salam ak ñeek selmal ala ma ci na onto mi de sukundi ko nako bu fekke da nga boole doli te xam nga ni sujjoot ba'da salam mo ci waron ak wañi khabla salam mo ci waron kon do mëna sujjoot ba'da salam khabla salam do boole ñaar yépp kon ben rek boko defé mu doyla té ben bobu moy da ngay sujjud khabla salam wa man nasi ku faté al khabli sujjud bu ko juk qabla anta salama bam selmal sajada nako sujjud in kan yem nek na khariban di aji djégé fa lama khamal bu féké légui da nga waron sujjud khabla salam faté ko bo wax assalamu alaykum té fék bi nga selmalé ak bi nga fatliko suréwuñ da ngay dadi sujjud sa khabla salam rek da tayé war selmal mu djéx waye nak bu féké yag na nak moy wa inada ñeem jéggina al masjida jakka ja nga doon julé ba faté khabla salam genn nga ko aw kana wala mu nek baangi di aji sori wala bo sa gennu fa nga togon jogo fu waye bi ko fatliko ak bi ko faté sori na lool fa saka lolé mom mo xamna nga genn jakka ji wala dang ko yéxa fatliko butlanu salatin yaqub julli la wu sujud ak sujud ba kon sujud ba julli ga yépp yaq nañ da ngay julli wat ak geneen julli fekke yéx nga ko fatliko in kan ñem nek na lolé ñuy sujootal motax mu in kan ñem nek sak lolé an salat sunanin
walif ñetti sunna fekke la la tax di sujud qabla salam dafa man ñetti sunna lu melni ab awsar awsar xam nga boko baye baye nga ñetti sunna ndax jang saru sunna la taxaw ga ngay taxaw sunna la boko day yallu wala nga diko biral lum ci man den sunna la kon bo baye saru baye nga ñetti sunna ndax baye nga jang baye nga taxaw ga baye nga yallu ga wala baye nga sujud ga kon ku baye yu sar kon su yagge kon da ngay julli wat su yagut dang koy sujud qabla salam tay wa dal sunna mu jeex motax mu ne illa ñeem deet nak fekke matul sunna bo xane matul ñetti sunna dajew ci la nga bayyi kon fala tabtu lu yaqku hindal fati fas aji xellu ja masalun lu melni taye xam nga taye boko bayyi mom kon man na wax na ñaar rek fa nek muy jëmmi jang taye ji ak jotaay bi kon bobu man nga ko bañe sujudal fekke dang ko fatelu yag te sax sa julli yaqku wa man ko xamne nasiya fatena al ba'diya sujood bu du ko juk ba'di fal yasjud nako sujootal walaw donte min ba'di ahwamin ci ginaaw ay at la daawati jeeg de amé won na sujood ba sallam mang koy doga fatlikou ren lola du te nga sujood ko kama rawo niki ñu netlé ko hanum jele fa serigne sa waye nak aslu sujoodi ciosanu sujood moy tarku sunna tay ni moy bayyi ñaari sunna fa saaydan ak lu upp ñaari sunna la waxuma al haqsu safan ba moy ben sunna doona may ni walif nar kon dal sujjo la koy waral moy bayyi ñaari sunna ak lu upp ñaari sunna waye waxuma lu yees ñaari sunna kon lool lañu sujjotal waye amal faraid dal farata ya fa lay sa tujbaru def ko jang manisu ko réparer mom bayyi farata ila bi idiyan dara ci dikke bi ha ci farata ja is ba nga xamé nak tous cœur def nako fatlikou farata mom sa so yegene amna julli go julli won te fatte nga ci ab farata koka mo meni su ko sujudal qabla salam meni su ko sujudal ba'da salam farata ba kay dang koy indi war rek amal la si ndal ka nga xamne nak xatna kha sa wagnina fadilatun ngeneel ci ngeneelu julli koku mom fala sujudale det ab sujud mutlaqan mbir muy luñ doyal mo xam yagna ak yagut sujud fadila mom bisku baye ken duko sujudal ay watul al khassas njangal la mune sunnatu ab sunna wahidatun budi ben laysa sujood det sujood la hadi ko ñeel ben sujood nak ben sunna nak mom boko baye sujood dula ci war si wa sirin ludul ku baye ak yalu yalu mom soko baye xam nga da ngay sujood qabla salam wajar ak biral biral soko defé ci barab bo worona yalu da ngay sujood ba'da salam ndax da nga yok siru mom boko baye da nga wañ jehru boko defé da nga yok ya muridew aji namuji wal tahjudan nga sujootal qabla salam intakun yem nek nga khat asrata yalu nga fit jeri ci biral fuñu wara biral sofa yalo da nga wañi motax da ngay sujood qabla salam ya man yow mi nga xamne khat patina xelluna waye wa in jaar da yem biral nga bi mahalli siri ci barabu bi yalu kon xam nga ne wañ ko buñu biru barabu yalu bo fa birale kon da nga yok motax mo ne fal tahjud nga sujood al ba'di sujood bu di ko ju ba'di doona nukri walif ak weddi wen takallamta ñeem wax nga li sawin ngir jamaj da nga joom ba wax ci biiru julli pass jut dan na nga sujootal ba'da salamaka ginaaw sa selmal li sayyidi ngir dolli xat bada go am feñna bo doy julli ba wax lo xane bokku su julli gi te da nga joom ba wax ko kon xamal ni dolli nga kon bo selmale da ngay sujoot ba'da salam taye wat selmal wa kullu man kep ko xamne sallama selmalna min rakata en tukke ci ñaar rakka sahwan ngir jamaj niki da doon julli tisbar taye taye ndik rek daldi selmal kon falasi ma warna alay ci mom badiyun sujootu bada assalamu alaykum jojje xam nga ngay daldi jokkon agale wat kabar ñaar rakki agale wat ko kon boba assalamu alaykum jojje nga xam nga nang ko dolli goge motax ngay sujoot bada salam wo man ko xamni yesi dana dolli listan wi ngir jamuj rakatay ni ñaar rakka niki ngay julli tisbar def ko juroom ben rak aw rakata wala ben rak nga dolli niki da ngay julli tisba def ko juromi rak fal bahdi ko juk bahdi doona may ni walif nar ko ge tam dolli goge nga dolli ñaar rakka wala dolli goge nga dolli ben rakka bo sel mane dang koy sujootal ba'da salam lakinna ma mislu salat waye kem ak julli nak in yu san yem def nako dolli fiya ci biiru julli kon fataftu lu julli ga dana yaqku la da man fas ka nga xamne xadna xada gestuna waye julli mom su fekke dang ko fatte masalan tisbar ba def ko juroom ñetti rakka kon doli nga ci ñent muy lu toll ni tisbar wala
takusan nga def ko juroom ñett rak wala geetam nga def ko juroom ñett rak wala timis tam nga def ko juroom ñett rak timis kat da nga nan bo ca doon doli am ke ma xana moy doli ñett loolu duñ ko wax timis mom ñent nga cey doli mu doga nek lo xamne yaquna waye bo ci doli won ñett rak du ko taxa yaq kon nak su fekke da nga saggan ba julig nga doli ci lu toll noné kon julig mom yaquna mëni su ko réparer waati na nga dikke isa chaque sa ñem sikki sak nga fil kamari ci matu juliga na nga andi bima ci la ngam ta soku da ngay sikki sak fi ci mom bi tawale ci toftale su fekke dal yaangi julli di sikki sak naan ñent rak la am wala ñett la am jappal ne ñett nga am andi benen muy ñent ndax yalla kenn du ko jaamu ci sikki sak dang koy jaamu ci lo xamni woor na la kon da ngay sukkandiku ci lila woor lila woor nga andi ko rek ndax li xawlil asiyah yi ngir waxi serign sa sawi tafiq ñuy borom deppele neenañ attaku sikki sak fi nuqsan ci manki ga ka tanxix ni ki deggal la bo de sikki sank na manki nak manki wul jappal ne manki na lolou serign ci wax motax kon la la woor ni def nga ko rek lolou ngay japp la la woor nga andi wat ko bo sujud na nga sujud isa sak ak te ngiem sikki sak nga fi ka sajdat ni ki ci ab sujud min badi ma atayta ginaaw bo dikke be ya ci mom baada ci ginaaw ba fekke da ngay sujud nan man ben yon la sujud wala ñaar yon la sujud dadil sujudat benen wa salima neena selmalal in sakata yaangi sikki sak nga islami ci selmal wala mi yatul te yagut bila sujudin ci lul sujud fofu sujudu la ci war ya xolam yo fere wi fekke da nga julli ba ci yag nga gis ngay werd bi ngay werd ba yag taxal ni ah wa man ndax selmal na wala selmaluma te fek bi ngoy wax ak bi ngay werd digeunte bi soreewul kon legi dalil wax assalamu alaykum rek sujud ba da salam dula ci war amma isalam yaqrubin dal jem jigeewut asmanu jamono ji fekke nak legi bi nga selmale ak bi ngay werd ak bi ngay fat digeunte bi yag na lol xamuto selmal nga ak selmalul aw xalaté wala jinn nga masjidan jak wala jak ja nga don julé sax genn nga fa way bi nga genné nga dog xalat ndax man bamay julli selmal na wala selmalum kon nak xamalé fal budlanu yaqub julli ga goga julli mom bu yagge wala nga genn jak ya julli ga mom dang koy julli wat ndax yaquna waamur digelal tawi waswasatin boromuk jax jaxal bi tarki ci mu bayyi julli ga noné waye walay jiona duñ dikke bi kuli sakin ci bepp sik saka jax jaxal moy ko xamné sa suy julli xel ma dafa bon ba dootu xam ñaar sara kalam fekke bi su set dana ko dal donte ben yoon la tam kon bu re jax jaxal fum xelam japp ne lool rek na japp lool te continue waye bum def lum sikki saka nan ñent la ñet nan na ci doli benen mom du defé non waye nak dana am luñ ko tek motax mu ne lakin waye halim war na len ñom ñoñu nga am seenum xel dafa bon bañi jax jaxal mudlaxan mbir mu luñ doyal mo xam bayyi nañ wala bayyi wuñ anis judo ñu sujjot baada salamim gennew seenu selmal li nat bin ngiruk sop go xamne yuqsa def nako jublu kon ñoñu da liñ leen di digal moy sop nañ ci ñom sa buñ julle bu ne nañ sujjot sujjotu baada salam mune wa ma sey undeed leuf hala man di war ko xamne jahara biral na bi xunoti ci xunotum xunon mom ku ko biral tam sujjotu qabla salam warul ci sujjot baada salam warul ci walakin waye amduhu tay xuno diko biral nak sahara feñna kur hundi luñ sib mom waye fatte woko ya ko tay diko biral lolo mom sib nañ ko waye lañ koy sib sib taxul sujjot baada salam wala khamda salam war la ci kasay di niki aji doli fi rakate ni ci ñaar rakka suratun awsar ahni lima jublu nak al akhirate ni ñaar rakka yu mujjii fil ma'suri ci luñ netti niki nonu ñaar rakka yu mujju xam nga ne sunna luñ ko ca doli awsar ki nga xamne da ko tay doli ci sar itam lolo moy ab atem lolo moy mon tam sib nañ ko mom itam atem moy sib nañ ko waye du ko taxu jot wa ak sa niki ni abdun ab jam salla julina ala khairul basal ci ngeen yi mindeef li samhi zikrihi ngir deg aw turam mim man ca ka nga xamne sakara tudunako ko xamne dafa tam su degge ni muhammad mu dadi ci tek sallallahu alaihi wasallam nek ci julli nak am wayju ko rombu nan muhammad mu joom bané sallallahu alayhi wasallam ko ké tam lolé mu wax féké teyuko sibuñu ko waye suko tayé sib nañ ko waye dara wuro ko ci dina tudna muhammad nak bala jall mu julli ci mom mu né muhammad sallallahu yalla doli xéewal allah yalla lay ci mom muslim mbir mu aju doli musul wu kulli man ak kep ko amna wala wu mengna ko ak kep ko xam dal yaangi top yam daan wax mbayam daan def
mu ne xat kaana nekk na saaka loolee am dan cig tey aw saxoon wala jamuj xanaa di gaar moo xam salaatu ala nabi googee mu def te daa di ko tudd yonte bi moo ko tey wala daa juum aw xat jaraa wala daw na tii xiyaamin cib taxawaay aw juloo si lab jataay kon daal li gën a gàtt mooy xóoma dafa toog wala dafa jekki waaye daal biir juli gi rek kon ko fi mën a defee kon loolee mu def dara wër ko ci waman koo xam ne xat-xara a jàng na di suuratay ni ñeel ñaari saar ci benn rakka aw ak sara wala lopp ñaari saar aw xaraja wala mu aw fatiya waaye xaraja génn na minaatu kii ci saar wa wax tamat dina tem jublu lil xëy di ñeel waneen saar jeexal na saar wa ba dugg waneen aw rakkan wala rukkoo na xabla tamaamin njëkk matuk saar wa nga xam ne moom la tegoon ci fatiya yooyu yépp ne ko fala sujjóot de sujjóot fil jamiin ci mboole seen ajmaa mboole seen yooyu yépp ñu tudd sujjóot wëru ci kon daal ki nga xam ne dafa jàng fatiya teg ci yaari saar wala mu teg ci yetti saar wala mu génn aw saar ba tàmbali weneen wala mu rukkoote saar wam tàmbali woon àggut yooyu yëpp sujjóot wëru ci mu ne wamaa xalal musiir yi dee di ñeel aji joxoñ mooy aji junju fi salaat ci juli gi di yedin ci loxo aw rësin wala bopp sujjóotun ab sujjóot aatin buy aji dikk koo xam day julli am koy wax mu di ko joxoñ wala mu njëngal mbob bi jublu ci waaw wala déet loola sujjóot wëru ci wa kullu man képp koo xam ne xatakarara baamu na fatihatul kitab fatihatul kitab maanaam suratul fatiha mu jànkuloo ko wenn yoon li aj li sawin ngir digub jamuj boo xam ne instara gaar na nga xam ne dafa juum ba baamu fatiha fa baxdaho kon li ko war mooy sujjóotu baade salaam waaye wa insa njéem lii mooy baamu gim fatiha baamu fatiha dur yi xameem na ko li xam di ñeelug tey fekkee baamu gim baamu fatiha juumut moo ko tey kon fa saayiru aji feeñ ja albudlaanu mooy yàqub juli ga indal axdari fa laxdari kon daal fatiha ku ko baamu te fekk tëyoo ko da ngay sujjóot baade salaam waaye soo ko baamoo te tey ko sa julli yàqu na wa sun xifaadin boroomuk suufee bin xinaayin cig lung li rukkoo yi jëm ci rukkoo fekkee da ngaa sëgg bay waaja rukkoo lay salawoo déet di ñeel ko rujjoon ak dellu di taxawaat li si Christ suurati ngir fàttaliku aw saar boo jàngee fatiha daal war nañ caa tegu saar dem bay waaja sëgg fàttaliku saar bu mu la tax a siggiwaat ne dama ca tegu saar kon da ngay continue rek soo noppee xam nga ne kon saar woowee kon sunna la boo noppee nga sujjootal ko xamla salaam mu ne aw ji aw jib waralal li man ñeel koo xam ne zakara fàttaliku na xabla rukkoo njëkk rukkoo siran ak yalu ihaadata jamihama baamu mbooleem la nga xam ne xara a jàng na ko in kaane jem nekk na nag saaka loolee fi suurati ci saar wa waxdaa moom dong ahaadaa mu baamu ko wala sujjóota déet sujjóot ba daa nekk ci ginnaaw gi waaye wii ku jem nekk na almatrooku luñ bàyyi la fil xam ne ci fatiha kon ahaada na baamuwaat fatiha ba moom wa sajada tim sujjóot albahdi sujjóot baade salaam isaak ngir loolee saar is ngir saara dolli na saali ko loolee kon ki nga xam ne day julli jàng fatiha dem bay waajaru koo ba sëgg fàttali ko ne saar wa ca topp tegu ko ca kon kooka lañ ko digal dañ ko naan continuel rukkoo waaye bul siggi ngir jàngaat fatiha ngir jàngaatu saar ndax la nga jëmoon farata la te farata kenn du ko tàmbal li ko bàyyi di delluwaat ci sunna waaye nag bu noppee day sujjóot xabla salaam ndax bàyyi na sunna ki nga xam ne nag moom dafa jàng bay waajaru koo fàttali ko ne lim jàng kat moom ndeke da koo yalu te fekk julli guñu war a biral la bu fekkee fatiha ji dong la kon day baamuwaat day baamu fatiha ji kon fatiha jàng na ko ñaari yoon te fatiha ko jàng ñaari yoon da nga sujjóot baade salaam ndax da ngaa dolli waaye fekkee saaroo dong nag la yalu kon moom da koy baamuwaat waaye aw saar moom xamoon nga ne sañ nañoo jàng lopp benn saar kon moo tax moom sujjóot du la ca war way in yëfut ka njéem dana la faat moom yalu ga bi rukkooyin ci sababu rukkoo yaa xulaam yow fere wi fas jut sujjóotalal li tarki jëhrat ngir bàyyi ak biral xabla salaam njëkk sëlmal bi yalu googee nag bu fekkee jot ngaa rukkoo te fekk da nga ko waroon a biral kon léegi soo noppee na nga sujjóot xabla salaam ndax bàyyi nga biral te biral ku ko bàyyi da ngaa wàññi te ku wàññi xabla salaam nga war a sujjóot yalu ga nag moo xam xat kaana nekk na fii fatihatul kitab ci fatiha téere bi aw suuratin wala aw saar faqat dong bi la tuyaab ci dul sikk moo xam yalu ga nga bàyyi fatiha nga yalu wala saaroo nga yalu lum ci mën di doon wàññi nga te boo wàññee da nga sujjóot xabla salaam mu ne wa daxku ree
ci salat ci biiru julli xamdan ci tay yubtiluha dana ko yaq bittifaxi ci deppo borom xam xam di julli reeta tay ko dal ku ko def sa julli yaquna borom xam xam yep deppo nañ ci kasawi niki jamu ji tam re joom re dana yaq julli waye do na littifaxi walif deppo borom xam xam joom re mom ñi neenañ dana yaq julli ñi ne du yaq julli amma reeta tay ko mom ku ko def mom sa julli yaquna borom xam xam yep deppo nañ ci waye xam nañ ne walay sayyidahu deed muy re fi salat ci biiru julli ci wasi khaflatin ndare kudi borom ak tiagante aw mutalaibin wala koy aji fo xawa ko xam reerna re ci biiru julli mom ku saggan rek wala fokat bo xam dafa reer rek mo koy def ndax julli ni magge ku duggu ba ci biir di re xam nga ne kon julli ga ñoru la saggane nga ko lol wal mu'minu aji gem nak al muhsin al mukhlis kudi aji selal suttu xa koy borom ak ragal yalla isa xama bu joge ila kulli salat ngim ci gep julli mo xam julli farata la wala julli nafila la intabasa day sanni bi xalbi ci xolam han kulli amrin walif mepp mbir dun yewi yeen muri ko juk adina wa kulli ma ak lepp lo xamne siwol maliki du bur ba al muhtawi bay aji laq nguur waye ki nga xam dafa gem te selal ngeemam te ragal yalla bu joge di julli julli gum man di don ab xolam dal dana ci genee mepp mbir mo xamne mbirum adina la ak lepp lo xamne demul ci yalla xela mepp kon ci xalaat boromam ak mag boromam rek ci lay nek bu ko dewe wataraka mu bayyi adunya adina wa ma fiha ak la nek biir adina walam yakun tadu nek saltifatin di borom geesu di seen yel lepp min hima min ci tuy adina koko adina li ci biiram lepp am xelam dooti ci nek du geesoti di ci jëmitam moy du ko xalaat bu ko dewe yufduru dana teewal bil xalbi ci xolba li jalalillahi ñel magug yalla rabbil khalqi borom bi neefi bu gëdé xolam bi xalaat magu suñ borom te xamné ci kanamam nga taxaw jakkarlo ak mom lolé ku koy xalaat dooré bi xawlil haqq ci waxi aji deggu ja bu gëdé xalaat magu boromam nak hatta yasira ba dana muju xalbo xolam ba murtahi dande aji lox wartahabati tay nafsun bakan la wo ñeel ko xaw far da ngir ragal alkandé bu dé xalaat magu boromam day muju xol bi ci bopam day lox bakkan day ragal lol alkane yi nga xamne kep ku jaamul yalla yow lañ ko denjal alkane joye muy ragal nak min haybatil ilah ngir tey bur bi yalla magna wala ta kawena jalalu ak magam rabbi samawat kay borom asamani al hulay di kawé ragal sa borom diko xalaat motax xol bi di lox wakan day nek sa no mbiram ka xawli omar nike waxe omar al futi Omar al-Futi mo xon moy man moy ka nga xamne ta asara ñikona moy lambona mi tuxa ci ragal yalla wal hilma xam xam te Omar al-Futi ay waxam lu mata bayyi xel la ndax ku ragalon yalla la ku amon xam xam la ana lan la wax daf ne wu ku nekkal isa daxal ta ñem tabbi nga fi salat ci julli ga ka misli sax ci niki jëm jo xamne xat kana nek na fi lu wafat ci faatu neena bo nekké ci biiru julli dal melal ni ku faatu boko don kaata du ko yeg suñ doon wax du ko deglu bay re ndax du ko deg ki di julli tam xelam mepp bay nek ci boromam ba nga xamne du re ba tax day melni até ku faatu lay yor serign bi nak amna benn jëmi jamono mu wo mbolo mi di len fonk lo julli ñen julli de na ngeen ko fonk bu baax waye day naqarina def lool ndax julli deug deug de boko day def bo kabaré suñ fobon paaka di dag sa ciri far ben ci di dag li waccitam do ko yeg moone day mbolé mi tok day ku meuna julé nonu amna fi lool nak bam ko waxé xel yépp den nañ ci né mom dong moko man faasi li hiya mom salatul muttaqina moy julli ko way ragal yalla ña al mukramin ñi di ñuñ téral bil jinan ci adina ci aljana ya al mufin ñi di way téx ñi nga xam dal sun borom lim leen di fayé moy téralé leen aljana ni lañuy jullé té ñoon ñoy muttaqin moy ñi nga xamné dañoo ragal yalla nak moy sa xel da du jox ci yalla ba lim diglé do ci ñëmé bayyi dara lim téré tam do ci ñëmé def dara bu ko défé nak su borom bu addin al-akhirah lam lay fayé moy aljana xéewal go am do dog mukk rasa xana yalla wërsegal nu
الرحمن أجي يرمي سهدان أك ددو واتخان أكو رغل يالا والأمن أكورتي من كل البلاي كيف تنطي وارتخاء أكو جيك كون أجينا جلو ملني كو رغل يالا أكو من يالنا نسون بروم ورسغلي أك رغل يالا أك ددو أدنا داك كو خان تخيل تسور أدنا جنك لو من جلو جلو ملني تيتم نبانيو نطو يو خامني دان كوي خلات ببني جلو سون خيل تي نطو يالي نك واي دو نك تي جلو جلو mune wala sa fi da tabassum ndet nek ci muñ nak sujudun sujud muñ ci julli mom dara neeku ci koko mom du yaq julli ba sujud ci war wala ihadatun ceegul baamu julli tam na julli ga yaqul ayamuri dew aji na muñi waxta faro jeegle nañ buka khasin joy aji ragal yalla ki nga xam day julli di jang alquran di khalat magu boromam ak di khalat li sun borom di tekko ñi nga xam dañuy moy yalla tax mu diko khalat ba muju muy joy ci bir julli gi joyam yoy mom djegal nañ ko ko donte ne seurxat ci kawitam kasa niki ni khalil insatin aji newi ak kelantu li mukhbir ñeel aji xibar khusan jappal ki nga xamne da ne ci biru julli nit ñew yakamti bu ko wax dara ba dem mu tambali wax mu ne kel dag njangma ba deglu lam yox dem nak deglu gëna bu mu yag doga kontiné ci julli ga deglu goge muy def djegal nañ ko ko dara neeku ci yaqutu julli mu man ko xamne yaqum dana taxaw min rakatay tukey ci ñaar rakka xabla an yajlis ñeek bam laata jekki aw xabla tasahudin wala ñeek taaya sukin joj mi neef nako wayen tamit dana yewu xabla firaxin ñeek ak takaliko bi yedin ci loxo waruk batin ak batuwum yar jihna delu ila tasahud jëm ci taaya ja wala sujood de sujood wala sujood de sujood jëm fil ma'suri ci lu ñettali la li xifatil amri ngir wayefu mbir mi alal masuri ci luñ siwe ko xamne da doon julli julli go xamne dafa am rakka nya dafa am tay ju nek ci digg ba ni julli ñent rakka wala julli ñet rakka mu def ñaar rakka bam laata tok mu juk taxaw wala bam toge bam laata tay mu juk taxaw waye bi mi tambali di juk taxaw bi ñaar loxo yi ak ñaari beutu mi laata takhliko ak suuf si fatliko nak da di togaat far jëm ci tay ja koko ñu ne loolu sujud wuri ci ndax lim def lu woyef la waye ñu fariqan jëm dana takali ko ak suuf si nak dama daana teperlu continue taxaw wa sajadtem sujud qabla salami jik selmalam li nuqsanin ngir ak wañi wala doona bu fekke nak legi bim fatte tay ji ñaar loxoy ñaari bëtum tekkali ko nak suuf si bum tokkon na continue taxaw su noppé nak mu sujud qabla salam ndax tay joju mu wañi wañi tay da nga wara sujud qabla salam way ni kun ñem nek na baral firax ginaaw takali ko ga radja dil ci wat na tok kon difu luñ ko digalon ndax dañ ko ne bu takali ko na far taxaw mu takali ko ak suuf ba na wul bitu togaat kok mom foku mo ba atem hukumaani ñaari atte lañ inda man fas ka ngam ne waha wat na xam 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 in kan ñem nek na mom delu ci ga min xabli ti dal ñeek ak yemo mud la xat mbir mu luñ joyal manan dal bim la ta taxaw jonu lu dil ci wat tok kok ko valise gi na sujud albandiya ko djug bandiya fi ma ci rom fakhi xa deugale nako kok nga xamne dafa djog bay taxaw te taxawgul jonn dil ci wat tok ngir taye jëm patniko koka bu noppé na sujud bandi salam ndax dafa doli way ni kun jëm nek na badal khiyam ginaaw taxaw go nak dafa taxaw jonn nak mun la xam bir muy luñu joyal bu dafa nik ba taxaw jonn nak mom legi doga ñew tok kon sahat batay wirna salatu ak julem li sayidin ngirub doli xaxaxa go am deugal nañ ko waye koku batay gis nga ko koku tam binaaw neeg na ba taxaw jonn doga ñew tok koku tam doli na mus noppé na sujud khabla salam wo man ko xamne nafaxa walna li sawi ngir jamuj fi salat biiru julli sajada na sujud minbari salam ci ginaaw selmel ba ya akhan yow mbok mi ko xamne dafa joom nak di julli ba wal goge mu def neena euf kon doli na té ko doli da nga wajjo sujud ba'da salam motax bu nopi sujud ba'da salam way ni kun ñem nek na amidan di aji tay sal maskur li lu ñuy tuddu wal gi fekke moko tay euf ji tabtulu dana yaqku salatu julem ga halal maskur ci luñ siwele way euf ji fekke moko tay kon dol na ci alif ak fa lolo tax julem yaqku anay tu jubluna bir fami ci gimiñ fekke wal ga ci gimiñ la ko defé way wa in min an fin don te tukke na ci bakkan nak fala sujud dot sujud fi di ci nek doona xol fo li wuté bu wéké ci bakkan la ko def koku tuddu wal fouf tandi ko lay tuddu
bu fofu tandiko nak mom borom xam xam yi wuti wuñ ci ne koku sujjot wëruko waye wen hatas ñem tisli nga fi salati ci tek julli fala tastakhilan bul soxla wo bil hamdinan alhamdulillahi rabbil alamin ya man yow mi ngeen akala xelluna xam nga ne ku tisli da wara alhamdulillahi rabbil alamin yow nak bo nekk ci biiru julli bo tisli bul wax alhamdulillahi rabbil alamin wala tarudna bul dello ala man ci ka nga xamne shamataka ndokel na la fekke da nga tisli munela yarhamukallah bu ko delo nan ko yaqtullahu lana wa lakum wala yahdikum la wayslu balakum da ngay continuer sa julli rek wala tamit bul ndokel tam hadisan aji tisli bi yarhamuk deg kuy tisli nga nek ci julli bu ko ne yarhamukallah continuer sa julli lakin satark waye gile bayyi ala nadmi nek na ci sop liñ la ne bul ndokel ku tisli te fekke da nga nek ci julli dañ ko sop rek motax kon fala saye di dara ala man di war ko xamne khat fa la defna khairu ludul mom kon ko xamne da nga nek ci biru julli di ndokel kuy tisli tam dara warul ci sujud warul ci wenta sa wapta ñem bebuli nga la da salati fa sa julli fa su de meddel famaka sama seggmi akhi yow sama bok beeri ki solo be de bo de julli bay bebuli nak da ngay fop solo ko upp ko ci seggmi ngir nga baña wax dara ben kaddu baña genn wantu tuflil isa nafas ñem nam nga tafli ci sobi ci mbalan ma bila ikhraji harfin ci lul genné aw araf ndax bo genné aw araf kat fa tuptila da nga yak salat ak julli bo bëgge tafli da ngay genné sa mbalan wala sa musuar ray ko ci sawlam yi rek tafli dé takja waye bu ni teuf ndax boko défé ta ak fa day genn té lol boko dé da nga yak sa julli ndax doli nga ci lu ci bokku o man tafakkara ko xamné khalat na khalilan lu neew li hadasin ngir am toj aw najisin wala sobi so xamné khastaka sikistakana fi ci mom bo ba sété geustuna bo ba té ginaaw ba nak ay xana woluna at-taharat labga fala saye de dara alay dewar ko bi tifaxi nubalay ci deppo ko way xeluñu ko xamné nak da ngay xalat ndax man yorna am tojum yurumum toj wala ngay sikistak ba am yorna sobi yurumu sobi ginaaw mu geustu ginaaw mu wor ko ne lekat ak lab la yor lolo da rawuri ci su jor wuri ci o mislu sa kem ki fil hukmi ci até man ko xamné hadil tafata gestuna la da salati fas ak gulem li sawin ngir gamuj khat sabak to goxna mo ki nga xamne day juri be ci ak mu djum gesu te xar kanam bi dong mo gesu way djimbu ji wolbeti ko koka tam dara woru ci lakin hamdo waye tay gesu nak la da man fas kam halima xamna yu adu defnako sip makrohan muy luñu sip yu adu defnako lim makrohan muy luñu sip kama taxadam nim jitu won waye nak gesu xar kanam jo xamne ya ko tay yaqtu julli waye sib nañ ko amal la ci ndal ka nga xamne istadbara deduna khiblatan khibla la da sa fasli ki nga am day gesu nak ba jëm ji wolbeti ko jublatul khibla koku mom fal yohin na baamu tilka salata gogu julli abadan fawu da xamone gané sarti julli bokku na ci jublu khibla kon nak bu wolbeti ko ba jëm jublatul khibla koku mom julli ko fawu yaqna la koy baamu wal wo man ko xamne yusali dana julli halé bi haririn ci soy moy li ñi wax soa xétu tisi la yo xamné lu melni lind yu joggé ci sax wu ñi wax dudatul khassi mom lañuy dajalé rabbu ci mbum dudatul khassi nak xétu sax la wo xamné fi ñi wax misra la bari lool ñom dañ koy def ay tool yo xamné dañ leen ci yar boy lind yoyé lañuy dajalé nak di ci rabbu ay mbub yoyé tuddu soa mu ne kuko julli walé aw nazara wala mu xol muharraman luñu aramal fakhat hasa moyna rabbal basar borom binde fi lakin salatu way julem nga sahihatul aji wirla kasa nikini shari husayn aji satchi leuf fi salati ci biru julem xosan jappale ko kon dal ko xamne da ngay julli walé soy te soy xam nga ne aram na ci gor mu koy sol yow nga sol ko diko julli walé wala ngay julli di xol awra yo xamne aram na ci yow nga xol xamal ne yow moy nga yalla waye julli ga mom teewul werna niki nonu kuy julli ci bir julli ga muy tafu bir julli ga ma ngay tafu julli ga baxna waye lam def mom aramna wal tas julli su jotal al bandi ko juk bandi en khalat ñem joom nga fi khiraat ci njang min khairi qur'an ci dudu al qur'an motax mani fi khiraat njang mo xamne ta fi dina dik min khair ay qur'an tukki ci dudu al qur'an di kalimatin ci baat wahidatin buri ben waye wayntakun yem da nga nek yem da na nek mom jang minutu ke ci alquran fala sujud de sujud hinda man fas ka nga xamne fatuna xelluna mune fekke da ngay jang alquran
jang fatiya ba nopi amna ñaan yo am tam nga ko te ci fatiya nga agal fatiya tambuli ñaan nga fatli ku ne ci julli nga nek donte ben bat nga ci jang kon legi ginaaw ñaan nga dal dañuy xol su fekke ci alquran la bokku kon su jodd la ci war waye su fekke ñaan nga bokku ci alquran kon lolou lañu nga doli julli gi kon da ngay sujud bar salam li tax ngay sujud bar salam moy dang ko teyit waye soko tayen sax julli ga day yaq lakin waye isa ghayr bu soppe lafsan bat bo xamne khat only ma xamef nako aw afsada wala mu yaq al ma'na manama falasima war nako bahdiin sujud ba'da waye su fekke nak dafa jang bat bo xamne ci alquran la bok waye mom dafa soppi bat ba nagn ko wara jang jangi wukul niki iyyaka na'budu mune iyyaka yub'adu wala mu yaq manama niki iyyaka na'budu lañuy wax mom mune iyyaka ta'budu mune wala mune iyyaka la a'budu kon manama la yaq kon lolé batay ci alquran la bok dako yaq rek waye sujud bar salam moko cey war wa sunnaha sin borom gement fi salat ci biru julli la sujud det sujud an lay di war ko en kana jem nek na gement la khafifan de aji wayef ya muri diw talib bi lakin waye isa taxola ñem disna nawmo nelawam ya aadana bam wat salatu julem ga malu doy and ak njap ma rum sakul rasal ak ndi so de julli ci bir julli nga ngement waye ngement lu wayef la kon lolu xamal ne yaqtu julli sujud tam woru ci waye bo agge ci nelaw nelaw yu dis nak xamal ne julli ga yaquna njap ma nga jappon sax tojna ndax xam nga ne nelaw yu dis day tojum japp te japp mi tojey julli gi yakuna nelaw yu bis nak niñ koy xamé ak nelaw yu wayef moy nelaw ba yuut wala nelaw ba yor dara mu rotte yegoko lol soko defé kon xamal né nelaw yu dis na waxta foro djegal nañ al anina ak wonk lil marid ñel aji fever waxta salati ci waxtu jullem ihfasan mokkalal gharidi sama way kon xam nga ni kuy julli dafa yorek wiridi wiridi goge motax muy wonk ndaxam so mos bam duggu ci julli gi ma nga don wonk kon mu gor gor bay julli di wonk itam wonk yoy mom djegal nañ ko su jur woru ci wa mislu am kemam tanahnu khadamiku li darar ngir lor amma ndal lil ifam ngir dekkal nak fa makrohan luñu sibla duri xamef nako niki non tam da nga khadamiku ci da nga lor ci bëgg khadamiku ba tax nga khadamiku lola kon djegal nañ lako su jur woru ci waye fekke da nga khadamiku khadamiku bëgg xamal nit ni yaang ci bir neeg bi te fek yaang ci bir julli gi dekuna assalamu alaykum nga khadamiku bëgg xamne ko maang ci bir neeg bi loolu nga ci djublu loolu nga def lu yaqtu julli waye na xamal ni sip nañ ko buñ la sip nañ ko nak moy day wañi yool ba waxul waxal liman ñeel ko xamne saban sabbal na lin ni day ñeel wote wala nga ne lin ni day ngirub wote moko taxa sabbal ne ko faatu def nga macro andu ñu sip bilam tray ci lu wérante ko xamne dafa nek ci bir ak julli xamna ni ku julli mëno woté waye seen nga kuy dem nga bëkk ko wo nga nek subhanallah bëgg bu gëso nga wax ko lolé nga def dé ku ko def neko def nga luy sip lakin waye salatu jullem nga nak mom sahihatun aji wir la fala yumur def ku digal di sujjot ci sujjot ya man yow mi nga xamne haqala xelluna koké sabbal ci biru julli julli ga wirna kenn du ko ne da nga doli luy waral sujjot ndax subhanallah bok na ci nga xamne sañes nako wax ci biru julli motax kon koka sujjot waruko wayna waqafna ñem taxaw nga fil khiraat ci birum jang wala mi yaftati ubiwul alay ka ci yow ya hamimi yow sama xarit arim kenn fa ayatan ab aya waqafta taxaw nga minha ci mom utruk bayiko isante bobé suma qur'an top nga jang ma baada la nek ci ginaaw aya ba li tan fusa ngir nga wey legu fekke da ngay jang ba jaar nga gag aya bi nga gagé su fekke xamoo baat ba ca top da ngay tepp aya ba wax aya ba ca top ngir nga mëna jall fa en tansar ñem gantal na en lay ka ci yow farka han rukol waye nak la tan sul bul xol li musafin ñeel ab kamil hina waqta hina waqa waqtu um tabbe kon bo gagé fekke mënu jall ci ay ba ca top da ngay farru ko rek waye nak bul ubi ab kamil diko ca xol
ngir bëgg jall loolu lañ la digal lakina sa tassil wala waye gi la japp ndal nak wal musama ak ak tabe moy tolérer giñ la tolérer yekun da nek lakina waye mum fatiye nak ikmalu matal ko yura def nako gis hatman ci lu war bi masafin ci kamil aw khayri wala ludul kamil bilam tira ci lu wernde lolou ñu nan lan so gagge te meuno jall jël ay ba tek wax ay ba ci tek da ngay farru ko lola mom ci sar wudul fatiye lañ la ko may waye fatiye mom meñi su ko ñak jang ba mat bir bulli mo xam da ngay ubbi kamil xol ko ca wala aliw juñ wër ju nekk ci sewet piñ bind nañ ci kamil bind nañ ci sodul fatiye ma nga ca wala dal foko meuna gaganti ko fuñ ko bind koku mu sañ nga wayn tara ci ñem bay nga ay ba am ay min ha ci fatiye wala mi yumkin te jappandiwul talafin ak dabatal fas jur su jotal al khabi su jotu khabla na am neema waw waye na wayn tara te ñem bay nga ma lo xamne yeko nda nek aksara di gëna bari min ha ci ay fa butlanu salatika ya xok sa julli yura def nako gis mune fatiye mom bo ci baye ab aye te meunatu ko dabatal ndax ruko nga ba sigi doga fatali ko ne amna aye bo jangul kon bo nopé na nga sujud khabla salam ndax da nga wañi waye nak su fekke dang ci baye lu upp ben aye mom xamal ne te meunul sesu ko dabatal kon xamal ne sa julli ya xono baye ba nga tam lu julli wo man ko xamne fatan ubina moy gagantena ala khair imami ci kudul ilimanam te fek mom ci bopam mi ngi ci ak julli kenen nek ci wetam di julli gag mu deg mu gag mu gagantiko xamal ne fa batal yakuna salatu ak jullem halal asan ci la gëna wër kon dal gaganti mom fa ngo sañe moy sa iliman gag nga gagantiko waye ko xani bokku lu ñu julli ma ngay beru fe di julli ngay julli mu gag soko gaganti yak nga sa julli la taftan kon bul ubbi ala imamin ci iliman khabla an yatlubo ñeuk bam ko lata sakku aw yusida wala muy yaq al maana maanam toan kon def na la dimbulé mune bo deggé iliman di jang nak bu gagé té woni wu ni da bëgg ko gaganti bu ko gaganti wala bo nga dégg mu yaq baat jall koka mom sañ nga ko defalatal baat ba jangal ko bu mu dégg ko ba xamné da ko yaq wayen ajalta wa in qad ajalta ngeen wondel nga al fikra khalat ba khalilan lu neew fi amri dunya ci mbirum su adina xamal ne naxasta wañ nga al ajra yol ba li an ngir naka mom wondel khalat gogi yu addu def nako lim makrohan muy luñu sip way nak fala yikon du nek mubtilan di aji yaq ak julli isa ma khulila ngeen neewalef nako monus fekke da nga nek ci mbir julli gi di khalat ci mbirum adina nga no khalatu maguk sa borom khalom khalatu manay alquran gi ngay jang ci julli gi tewlo sa borom fekke lang ko def bari wut lola sib nañ ko kon dal bala yaq julli gi day bari ga nak nañ koy xame moy yaangi khalat mbirum adina ba xamato sax ñaata rak nga julli nga xamne ñak xam rak yi nga julli khalat mbirum adina ko waral kon bu boba sa gul yaquna waxul waxal liman ñeel ko xamne dafa pousna machian aji dox jo xamne yuridu dana namu bayne day rombu ci kanamam ne ko ma halay ka deddi la war min sujoodin ci sujood ki nga xamne day julli gis ko bëgg jaar digënte ay tankam ak fi nga xamne bu deppe jëm fa la koy tek ka fa bëgg jaar mu pous ko ne ko lolu nga def sujood waru ci yaqtu julli tam wo mislo am kemam man kana ku nek sajilandi aji sujood hala fiqin ci wet li jeb hadin ñeel ab je leho ñeel ko fi ma ci la nga xam jala feñna aw tayetin wala ab taxagn faqat dong wa tayetin ak ñaari taxagn min al imamat ci kala ga bi kasri lañ ci kasru ko ayin gi imama dang koy mas ak kasra niki nonu ki nga xamni tam bi mi sujjoot wetuk jeebi la sujjoote xayna digg jeeba dafa am metti wu fa nek ba tax mu ni ci sujjoot wala bi mi deme bay sujjoot kala gi dafa tenxarñiku mu sujjoot ci kaw ben taxañ ba wala kaw ñaari taxañ ya ne ko lol tam dara wëru ci yaqtu julli sujjoot tam wëru ci wala mi yekul nekul
sayun dara xala man di war ko xamne xala bo not nako xayun am waccu ba moccu kasanik ni khalasun am ngal ya talabayen talibi ki nga xam day julli ba ci yag waccu mo xamne sakku ko lumay da ko not da ko dikkel ci bir julli wala mu gal lola yaqtu julli sujootam woru ci wa sahu mamumin jamu juk mamum la daqtidain fasroyuk iliman yahmilo danako yenu al imam iliman ja khairul jay ndare jamu buy aji dik bi naqsi fardin ci wañi farata min salati ci jullem ga lolou mom fala yahmilo du ko yenu al imam iliman ja hanu walif ko musjalan mir muy luñ joyal mo xam farata ju mandi don kon dal mamum budé julli nek ci ginaaw iliman su baye lo xamne bu don mom sujjo da cey war te ilimanam bayiw ko xamal ni ilimanam da koy gaddu walé bam dess nak mu wañi farata jo xamne ci julli gëna bok farata mom iliman mënu ko yenul mamum kon mom bu noppé nako andi ngir ak julle mat wayn sahanjem jamajna aw hi xawla galan ko ref man ka nga xamne hadith sa royna aw anno wala naka mom nahasa gemmentuna hanir ruko walif ruko wo wote mom ci salat mi ci bir julli